أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla ba julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñu ngi leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina nag yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam si faaw yaakaar naa nag ñiy laajte ci wàllu cat ak wàllu rab bari na te lim yàqal doomu aadama bi bari na tey nag ci loolu la ñuy waxtaan muy rab ak cat nag lu mën a yàqal doomu aadama la mën na laa fekk si liggéey di dox mu yàq liggéey ba cat mën na laa fekk nga wér cat dugg la ba feebar dugg la cat daal dana yàqal doomu aadama lu bëree bëri moo njibar lii nag baax na ci cat ak njibar ak rab ñett yooyu yëpp da ci dox cat ku nu njibar mooy ku nu liggéey ak rab xulon si béréb bi falaxi boo koy xool ñeenti min sareñ ca xulon si béréb bi naasi boo koy xool benn min sare nga ca boo leen boole muy juróom dégg leen baax li may wax nag bu ko dee sëñ Cheikh mu jàll kon yow mi may dégg da ngay bind xulon si béréb bi falaq waaye min sare goo àgg da nga koy baamtu fukki yoon ak benn min sare goo àgg da nga koy baamtu fukki yoon ak benn ba xulon si béréb bi falaqi mat nga dem xulon si béréb bi naasi nga bind ko benn min sare moom moo ci nekk benn boo ci àggee nga baamtu ko moom fukki yoon ak benn 11 fois 5 daf lay jox 55 11 fois 5 daf lay jox 55 te 55 mooy mujjiwu yow yàlla wuyu ma ba ca toppaat mooy 11 xam ngeen ko mooy huwa 11 mooy tur yàlla woowu ñu wax huwa 11 di ñaa ngi ko romb nag chiffre 11 di ñaa ngi ko romb nag waaye lu am solo la 11 moom la ñuy ñaanal sax am néew mooy huwa moom yàlla rek moo fi nekk wala moom yàlla moom rek la kon yooyu mooy déglu te bëgg cat denc ci sa yaram wala bu ñu liggéeyee wala nga am lu mel ne rab bu la yàqal da ngay dem nga bind xulon si béréb bi falaq yi ba agsee ci min sëriga nga bamtu ko fukki yoon ak benn ga ca tapaan nga bamtu ko fukki yoon ak benn ba ñeentee mat nga dem ci xulon si béréb bi naas nga bind ko benn min sëri ca nekk nga bamtu ko fukki yoon ak benn nga boole ko fukk ak benn nga multiplier ko par 5 daf lay jox 55 mooy tur yàlla bi jox mujj yow yàlla wuyu ma day ñëw de nga bind loolu am na nag ay version boo neexee da nga koy boole xasam xay nga nuggal ndox mi nga di ko sangoo benn da ngay duggal ndox mi nag ba sa yaram ñemee nga sangoo ko fukki fan ak benn 11 jours nga koy sangoo nag kon bindal loolu nga boole ko ak xasam xay nga sangoo ko fukki fan ak benn boo ko defee ci kàttan suñ borom lu jëm ci wàllu rab lu jëm ci wàllu cat lu jëm ci wàllu ku ñu liggéey suñ borom mën na la cee musal te fu mbekk looyu day mën na ko saafara am na ñoo xam ne dañ koy def ci buñ bindee loolu pare day dem ñu wut xobi kaleer yi xob yu xeer ngay wut am na ñoo xam ne dañuy wut xeer yu ñuul am na ñoo xam ne dañuy wut xeer kaleer yu xonq yi xeeri kaleer tamit dafa am lim boo ci wut yaa ngi ciy wut 313 boobu tamit lu am solo fekk bindoon nga leen waxoon nga boole ko xeer yooyu nga def ko saafara boo defee xeer yi nag da nga koy sangoo fukki fan ak benn boo paree nga jël xeer yi nag nga tasaare ko maanaam nga jël ci sëq sànni benn côté nga jël ab sëq sànni benn côté ba xeeree jeex wax nañ ne xeeree ku ko mënta dajalewaat cat du mën ci yow dara loolu tamit lu am solo la beneen version googu waaye moom it mbind moom menn la waaye bee daa wute ak xasam xay bii wute ak xeer yi kon mi ngi noonu du jëm ci wàllu cat ku ñu liggéey koo xam tamit da nga am jafe-jafe ci wàllu rab def leen ko ngeen xool ci kat ko suñ borom mën na ci def sutura ci lu wér kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu